petit téléphone là avec ton afro njàmpe là te habillement. C'est pas un afro, c'est un nappy. Ça s'appelle. Afro c'est un nappy. Voilà, pas de. Salaamaaleykum. Maaleykum salaam. Ça va bien. Ça va bien. Ça va bien. maa affronté rek dootoo ko defati. Ça va oui. Ça va grand. Ça va. yaa ngi ci jàmm. Ça va oui. bien may mun a xaar na la ba sonn. Ah yéen kan moo ci Maymuna. du ci kenn may mun a mu ci biir day soleere mu ngi ñëw doo ko defati de. yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant. ça va bien ça va ça va. xaaral ma seetal ko war naa pare dégg nga. da nga jàpp ne nag maa ngi may mun a rek kër gi ñoo fi ay nit keneen koo fi fekk comme fabeere la rek bul ko considéré bul wax ak moom. noo tudd. noo tudd. Mamito. Mami. To. Mami To. sa tur bi dafa neex ah. Merci. soo foo de. Excuse-moi. ma ni soo foo de. Merci. maa ngi toog waaye. may mun naa ñëw. c'est comment noo tudd. c'est comment. man Daaro la. Daaro. waaw Saw. Daaro Saw. Daaro Saw bu la jéeri. sa tur bi dafa neex sax. merci beaucoup t'es gentil. est-ce que mën nga jóg taxaw ma xool. pardon. man est-ce que mën nga jóg taxaw ma xool la. pour lan man kay maa ngi nii xool kay paasewul jàkkaarloog nit ñi ko fàtt ba mel ni ko dugg cinéma man rek boo may xool doo lam sal. boo ma lam salee gis ma s'il te plaît doo jóg taxaw ma xool la. est-ce que xam nga ne dangaa xuuse may mun a sama doomu ndey la kol kérési xaar ko mu ñëw jonga ma piir la gis nga yaa xam tey gaawtu ak rajax-rajax bu nu juree doom teel lay tudd ndànk rek mittiwul de sar léegi ma ñëw boo ma lam salee gis ma s'il te plaît doo jóg taxaw ma xool la. yow insisté nga pour xool ma bien sûr. d'accord xam nga gan buur la te gan ganale kon na ca dal avec plaisir maa ngi nii ma xool lu baax taay fiim namuma dara pour ma xool. lu ma namu man rek doy ma bañ boo bëggee dégg dëkk commencé man jamono bàyyi na ma xel xam nga foofukaay day oyof bu diisee du neex a tël man moom bu la neexee tël ba ca kaw mbaa nga tuccal ba ma nooy nepp xanaa neex maa ngi nii xorom nga ah man mii mooy sama deuxième tour kii ma gis la. du jóg taxaw def ko kii ma gis la. du ko def sama défilé rek kenn du ma toppandoo far moom baaxul du ko risqué. Je suis mariée. aussi marié xam na lépp jëkkëru tubaab da la am ak ñaari doom yu xonk waxal wax ji. jëkkër tubaab moom du jëkkër. De quoi je me mêle? ah je suis marié. Daaro. amul daaro te bien de si fier de François lañ fa fieree de baaxul jëkkëru tubaab nit ñu ñuul ñi namm nga leen bàyyi sago bi. salaamaaleykum. waaw ça va na nga def. ça va. ça va bien. ça va bien. ça va mbaa yaa ngi ci jàmm. Ça va. baal ma bul. cigarette si. comment. dama xaw a amee asthme moo tax ma baal. amul problème. yéen a ngi ci jàmm na. waaw maa ngi ci jàmm kay. ça va. Ça va. sànq àll mi bu may wonal ma yaa ngi ci yoon bi di ñëw. baa sonn bi ngay ñëw fii rek. non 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 non. pas tellement. mais yéen a ngi ci jàmm. waaw ñu ngi sant bu baax. Qui ça? mais ma la yàpp gën a moom. est-ce que tu m'entends. C'est quoi ton problème, toi? Mais tu me touches pas! T'as un taré, toi, va te faire soigner, man! man mii man wala Daaro. ah yow may mun a nga tudd de man naa daar yow la. may mën na laa wax yow. kay toll. yow la sees dem. non dara dara. naka liggéey bi. ah. naka liggéey bi. ça va ça va.
bon nan lay demee entre vous deux. maanaam. nan lay demee yéen ñaar. ci naka la noonu. ah. wuy ma buy bu tojul du am njëriñ comprendre ñu li nga wax de. maanaam yéen ñaar nan lay demee. comme kon mooy njëkk a dem ci biir. ñëwaat loolu laa wax. yow neex nga de yow mii da ngaa saf xoram amul problème kii mën ak moom bu la neexee tànn ma bu la neexee tànn. waaw comme ci doon rek keneen ka jàppale. c'est ça. waaw. baax nga de mais walla de xam nga su ma la jëlee moom itam mooy loolu daal. ay waay ki day doomu ndey boo bëggee dégg dëgg. waaw ndeysaan ay awa yombe la ñu jàppee jigéenu moor yombal. lan mooy loolu. maanaam rankat yooyu di rang mel ni kuy def passement. maanaam yomb ja daal la jël muy law di law ba dugg ca cere ja moom mii mu jël ko moog waa famille ñu reere ko waaye di ngeen yut mbaa ngeen gàll ko ñun ñii. yow ñun ñi kii defal ndànk wala. waaw te tegg sa loxo wax rek ci lan. suñ duggee 2 minutes. nga génn may ma dugg wala may ma dugg. waay waay. sëñ bi ñun ay dem ci néeg ak dugg ak a génn doxuñu ci yooyu taxuñoo jóg. jéeram bon attends. daal kay. dootoo ko defati de. yow bàyyi sama yaram mi ngay posé mel ni kuy posé ceeb ni mu ci ma jóg kii doon la ñaaw fekk ma tuuti doo toog di gis yàpp nii mooy mooy ñu màggee yow bu ma defal ndànk bu ma laaw yow doo ko bàyyi jaaw What's happening? What do you want? lan la daal kii daal ñëw rek fekk ñun ñu toog rek mu affronté ñu duñu song nii di raaya ka defi kenn xam ndax mu naan da ngeen a moom Sëñ bi soo bëggee koo tëgër ba jóg da nga koy wuti mbala nga dem ci mbedd mi ci racoleur yi xam nga lu ma bëgg nga jóg génn kër gi. merci. mbaa nga sant wala nga réciter oh ca kaw. merci. is my compound outside. jugal. yow jógal looy xaar. baate ba bëgg de xaw ma foo xiine ba nar a taw. yow doo sigil dama lay dooraat. dama lay rey. dalaa mooy génnal. bëgguma am ak yow benn correspondance sors de chez moi. voilà. dimbali. outside nekkoo ma xanaa génnal boog sors de chez moi. voilà defal ndànk man sama 500 000. soxlawuñu sax 1 million sax laa. yow yoroonu suuka baraat génnal kër gi. baate ba bëgg de waaye kii lu mu doon. di ngeen def garab gu guddi gu ngeen gis rocc ko di ngeen ma sa rocc garab gu am yi dégg yéen ñaar ñii loolu rek la am pour wax leen.